asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Leral Info amati nañ mbégte ak kontaante ñëwati fii si studio Serigne Abdou Fatah Niang tey nag ñu am mbégte ak kontaante parce que par exemple seen émission jàkkaarloo muy nouveau émission boo xam ne ñoo ko créé muy groupe Leral TV moo ko créé tey nag ñu am mbégte ak kontaante ànd ceeg sunu frère sëñ Khadim Niang chroniqueur ak ñu am mbégte kontaante invité si Malick Seck Malick Sylla boobu Malick Sylla membre Pastef Touba kon bu defee ñu leen koy par exemple di lay wax ne seen émission bi chaque sori ak sori lay am incha allah 17h30 tey nag xam naa ñu ngi jégal dañu amoon problème retard moo tax mais chaque sori rek 17h30 lay am incha allah bu defee ñu bàyyi suñu ñaari gan yi ñu nuyoo ñu njëkk a jox suñu invité bi mu nuyoo sëñ Sylla bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo leen nuyu PDC bu baax ak di nuyu seen chroniqueur bi ñu seen Khadim Niang te am mbégte di teew fii fas yéene tamit tontu seen i laaj liñ ci xam rek incha allah ak nu mu gën a kii incha allah. bismillah kon sëñ Khadim. waaw sëñ Modou ñu ngi leen di nuyu mbokk yi téléspectateurs yi di seetaan fii ci Leral TV di nuyu suñu invité di suñu Malick Sylla nekk membre parti bi di Pastef ñu ngi koy nuyu waxtu di ko daan fii ci Leral TV. waaw macha allah am na solo présentation bi sëñ Malick ginnaaw bañ la nuyoo siyaar la bëggoon nañoo xam kan mooy Malick Sylla ak kan mooy Malick Sylla daal lu dugg ci politique. waaw PDC ñoo ngi am mbégte fas yéene ànd ak yéen émission bi dañuy tontu directement nag ci sa laaj bi muy dañoo bëggoon a xam kan mooy Malick Sylla. waaw Malick Sylla doomu la ci Sénégal comme ñu ko bari nekkee ñun ñëpp ñu ko nekkee doomu Sénégal moom nag mi ngi juddoo fii mi ngi dëkk Touba waa juddoo mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Touba ci la ci département bu Guinguinéo commune de Panel yàlla def nag sama waajur jóge fa ñëw dëkk si Touba année 2007 ma dooree jàng ci école yi jaar ci école arabe yi yàlla def na sax école française lañ njëkk jaar dafa ñaari at wala ñu jël ci école arabe yi lañ ci franco yi topp suñu cycle yëpp comme ni nga ko war a toppee ba yàlla def ñu am bac année 2019 ñu continuer suñuy jàng tamit première année université yàlla def na nag xam naa ni njàng moom dañ ko xaw a tegandeegul nii. am na solo gàttal daal kooku mooy Malick Sylla. très bien macha allah am na solo kon Malick léegi dañuy dugg ci question bi direct rek Malick Sylla lan moo ko dugal ci politique. waaw Malick Sylla li ko dugal ci politique yi moom jëru wër ndax doonneewu ma ko fenn wax dëgg yàlla bu nekkul ni dama ko doon sama baay wala ma doon ko samay waajur wala ma doon ko samay mbokk xam naa ni moom xaw ma mbokk mu ma jege lool nag laa wax am donte am naa mbokk yi politique mais mu am na mbokk mu ma jege lool boo xam ne si mi ngi politique waaw li ma dugal ci politique nag mooy gis naa Sénégal ni muy doxee te maa ngi ci dugg sax année 2019 mooy si biñ jógee élection présidentielle yi 2019 yi ma gis Sénégal ni muy doxee ma xool candidat yi nga xam ne si moom lañu amoon ñu fas yéene woon ñoo jiite ma xool ci ki nga xam ne si yaakaar naa ni wala jàpp naa ni sax moo gën ci Sénégal ma engagé wu ànd ak moom ci sans condition nag xaw ma ci dara tamit amul lenn loo xam ne dama ko ciy séentu wala lu may kii ak nangam mais dama engagé rek ngir nekk benn patriote boo xam ne damaa war a servir sama réew. macha allah am na solo mais ba tey xam naa dinañ ñëw suñu chronique mais ba tey suñu Sylla kon buñ gisee si 2019 si nga dugg ci politique. kon mën naa ne yow élection présidentielle yi si nga dugg kon yow dina ko vrai politicien. ah waaw politicien laa de ndax c'est officiel noonu politicien mais du politicien yi ku ñu xam rek. non comme bu ñu bëggee wax vrai politicien mooy koo xam ne par exemple ni ñu mënee lim ay général Diène booy nekk département Touba département Mbacké. politiciens yi fi nekk nga xam ne ñoom dañ leen a xam rek nettoyer leen. nga xam ne am nañ foo turee ñoo xam ne mais Malick Sylla daanaka tuju fenn daal. non waaw daal tëjaguma moom.
bu fekkee dëgg rek la bëgg a dégg bu fekkee ñu xam la mooy mooy toj moom bu fekkee loolu mooy toj moom tojaguma am nag damaa xam ba xam toj nag yéen moom da ngeen ko nekk ci boo xam rek mais en tout cas daal li ma war a def ci politique maa ngi koy def maa ngi liggéey ci benn parti bu ñuy wax Pastef ma am ci fierté Ousmane Sonko di sama leader pare naa nag pour servir sama réew ci biir Pastef pas servir Pastef mais servir sama réew ci biir Pastef dañuy commencé nag émission bi kon fi mu toll nii ñu commencé actualité bi nga xam moo xew ci réew bi muy lan wàllum projet Barthélémy Dias xam naa léegi ci en suñu chroniqueur bu ko defee ñu mëntu ñu présenté ko suñu xarit ña chroniqueur bu ko defee suñu xarit yaa ngi suivre information yooyu ginnaaw boo nuyoo suñ si la ba pare moom gis nañu présenté nee na Pastef la bokk nouveau politicien bu bees 2019 kon mën naa débutant la bu ko defee xarit en tant que koo xam ne yàgg naa suivre actualité politique ñu gis ci jamono yi en tant que élection yoo xam ne ñu waaj ñëw ñu ubbiwaat projet Barthélémy Dias yow en tant que koo xam ne da nga xel di xalaat ci wàllu politique naka nga ko gisee waaw sëñ Modou comme ni ko suñu invité bi waxee sànq loolu ma am ci benn point bu may daal tuuti rek wala maa jàll ci li nga xam ne moom mooy actualité da ngay gis ne kon ñoom seen leader la boo nga xam ne dafa ànd ak SONES ndax boo déggee moom débutant am ni mu waxee moom 2019 la dugg ci li nga xam ne moom mooy politique seen leader nag boo xoolee li nga xam ne moom lay évoluer toujours dafay liggéey ci wàllu SONES bi te loolu ku mel ni Abdoulaye Wade noonu la tàmbale woon dooree woon politique am di rampe di jël ndaw ñi ba jot ci pouvoir loolu nag soo déggee ni mu waxee da ngay xam ne kon Ousmane Sonko maanaam benn leader politique la boo xam ne xëy na yàggul ci langue politique bi mais mu ngi posé boppam avec SONES bi loolu nag jàngatee bi ci topp moom mooy li nga xam ne moom mooy actualité ci ku mel ne Barthélémy Dias dëgg-dëgg Barth c'est un leader boo xam ne dafa bëri ay mbir yu mu àndal ci politique am coow yi bari na mais li nga xam ne moom mooy projet nekk projet boo xam ne dafa bëri coow ci wàllu li ñuy wax ne projet politique la parce que dafa am lu ñuy wax légitime défense ci li nga xam ne moom mooy wàllu droit doomu aadama bu fekkente ne nit dafa ñëw ngir bëgg laa rey am nga droit génne rey ko yow la ci sa côté la droit ëppee ci côté ki nga xam ne dafa ñëw bëgg laa rey mais li ñu jaaxal nag ci mbir mi donte bëri na coow donte kanam nee nañ injustice am na ci donte nee nañ politique la mais Barthélémy Dias nit la koo xam ne moom itam dafa am benn arrogance bu nekk ci moom tuuti boo xam ne peut-être moom mooy pousser état bi itam ñoom itam ñu topp ko ci di koy topp ci yenn bagage ba nga xam ne saa bu jugee rek coow am ci réew mi saa bu jugee rek li nga xam ne moom mooy insécurité mën nga am ci biir réew mi te loolu léegi-léegi mën nga rapprocher état bi mais mën nga ne parfois ci doxalinu nit ki la mooy doxalinu Barthélémy Dias la Barth dafa xaw a arrogant ci ni muy doxee xam naa dina ñëw ci kanam après merci ci jàngat bi sëñ ci la question bi moom lay rebondir rek politique bi seen politique si ni mu tàngee fi mu toll nii projet parti projet Khalifa projet politique mais projet bi ñu njëkkee mooy projet Barthélémy Dias bi ak élection yi nii Barthélémy Dias posé candidat maire ñu woo ko loolu moom est-ce que daa tombé wala waaw projet Barthélémy Dias moom comme niñ ko ñun ñëpp ci lañu fekk muy ci veille élection 2012 yi la amoon gis nañ li xew am na vidéo am na lépp nga daanaka xale yi sax mën na ñi nga xam ne fekk ñu judd sax mën nañoo demaat reprendre vidéo yoo xool xam li xew kon moom lay xew moom daanaka leer na ci Sénégalais yëpp léegi nag liy problème bi mooy 6-6 bi lu tax mu xaar boobu ba léegi parce que comme que problème am na c'est entre deux Sénégalais 6-6 moom c'est normal mu ñëw intervenir ñëw xool kan moo tooñ ak kan lañ tooñ parce que loolu moom mooy li ko war mais boobu léegi li ne woon 2011 la amoon ba léegi nga ñëg ba 2021 nga ñëw amul dara lu ci leer man damaa jàpp ni loolu maam ci 6-6 moom problème mënu ko wees. léegi mais boo waxee dañuy jaaxal ndax gis nañ avant élection yi ñëw atte nañ ko ba tëj ko mais jëm part moo defee appel. waaw atte ba tëj ko ça veut dire que loolu ko waxul nii na atte bi jeex na ndax loolu dafa bokk ci ay droit mais jeexoon na. non moo defee appel. non parti bu maanaam atte ba doon ñuy jeex na dañuy dem ba appel yëpp jeex bañ atte bañ dem Cour suprême joxe ndogalam boobu lay atte ñu ne atte bi jeex na
ah waaye loolu Barthélémy Dias dafa bokk ci droit am ñu àtte ko mu ni lii d'accord ma comme ni ma ci amee droit yow nga amee droit wala keneen amee droit si bu nee d'accord ma àtte boobu dañ koy tegani ne dem ñu demaat yóbbu ca ëttu àttekaay ba gën a kawe ñu yóbbu ko foofa ñooñu defaat dem àtte dem ko àtte mais fii boobu wàccugul mënuñoo jàppee bii àtte ndax appel lañ wax mais kon est-ce que yoon amul dëgg bi ko Barthélémy ndax buñ ne Barthélémy moo def appel bi bañ koy def boo fekk na élection yi xamaguñ wax dina am ndax loolu kañ la woon 2017 xam nga 2018 su ma juumul mu tombé élection yi waaw biñ koy investir kon est-ce que nekkul dafa tombé yéen politiciens ngeen bëgg koo exploiter ne bëgg koo diaboliser Macky Sall fii kenn exploité wu fi dara fii kenn exploité wu fi dara Macky Sall il faut que nga déglu ma tamit merci waaw fii kenn exploité wu fi dara liñ naa lu war a njaay wax tombé waral ay gaaw ñoom ñoo la gën a xam Macky Sall yor na ak succès bi yëpp yor nañ calendrier élection yi xam nañ fi élection yi di tombé ñun Sénégalais yi lañ moom li maanaam li nekk problème sax en tant que Sénégalais Malick Sy la xamul maanaam élection locale am kañ la ñu koy wëndeelal di ko tey ñu naan tey la bii la tey fee la maanaam moom dong moo amoon te loolu xam nga ni moom réew mu normal bu fekkoon ci réew mu normal lañ ne maanaam élection yu ne dañuy xam ban date lay am parce que saa bu date bi ñëwee amuñu droit randal ko fii ak dafa am loo xam ne si lu mënta ñàkk la te ba pare ñu bëri dëppoo ci mais Macky Sall moo yoroon ab calendrier am di ko orienté nu mu ko neexee yor tamit justice am ku ne xam na ni justice bii mënuñoo wax ne dafa indépendant wax dëgg yàlla respecté lañ leen trop te xam nga ni ñun ay citoyen lañ te dañuy bàkkoo ni ñun ay patriote lañ kon waruñoo ŋàññi suñu justice waaye tamit buñ ci gisee lu ñu tey suñu xel bi mën nañu dañ lii tey na suñu xel léegi nag li war a foofu mooy li taral nit ñëpp jóg yuuxul li fi daan jar a am li fi daan faral di am mooy ay procès yoo xam ne si dañ koy tuddee procès politique yoo xam ne si dañ koy def contre état bi jël ko contre ay adversaire am looloo tax nag léegi bi mu ñëwaatee fii ñu bàyyi bañ ni Barthélémy Dias mi ngi yóotu maire bu Dakar wala sax nekk nag candidat officiel bu nekk maire bu Dakar war a jëm ci élection 23 janvier ñu indil ko procès boo xam ne si ñun ñëpp la bett loolu même Sénégal yëpp la bett ni mu la bettee ñi ak ñëpp la bett dañoo jekki-jekki rek ñu ni le 10 lañ koy woo xam nga loolu tamit ñoo yey yoo ko merci am na solo mais Khadim est-ce que koo xam ne yàgg naa suivre seen production nag est-ce que lii bettoon na la non du ma bett na parce que xam nga politique Sénégal day politique boo xam ne toujours yàgg na ñu fal ay président de la république ñi instrumentaliser li nga xam ne moom mooy justice donte que ne côté de opposition da ngay gis ne loolu dañuy bëri lu ñu koy wax mais ñoom itam parfois dañ koy jëlee pour diaboliser justement ndax man justement nga baal man bu ma gisee Barthélémy Dias nan la mën a defee appel bi ñëw mu ne Macky Sall moo ne ci ginnaaw waaw xam nga li tax moom mu ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw moom mooy comme ni nga xam ne moom la ko sama xarit waxee sànq ci wàllu calendrier bi nga xam ne président de la République xam na li nga xam ne moom mooy date de élection yi mu ñëw fii mu di ko fi taxawal te à chaque fois dafa am fee yoo xam ne fee yi parfois day yóbbu nit ki mu jàpp ne lii dafa am lu war nga di ko def mais bu doon tënal lii doo ko def te loolu daf ci bokk moom mooy tey société Sénégal soo fekkente ne nii moom Macky Sall sax dégg ko démb parfaitement bi nga xam ne moom mooy cadre inter islamique ñoom ñu ngi koy rencontré dégg nga li mu leen wax moom mooy yëguma woon ne nga xam ne moom jëm Macky Sall ci boppam moom moo rek na teral boppam ne yëguma woon ne Barthélémy Dias dañ ko woo mais su ma ko yëgoon du demee nii kon loolu dafa jox ñenn ñi raison ci ne Macky Sall dafay moom justice moo naan leen def leen lii def lii bàyyi leen ñu bàyyi lii mais wax jooju est-ce que du amul jaxasoo ndax bu ñu xoolee 31 décembre bi daal moo ne am na dossier yoo xam ne du ma nangu mukk ñu ko fiy yëkkati ndax mën naa taalum réew waaw mais mooy li ma kon bu ñëwee waxaat lii est-ce que du la jaaxal non mooy li ma la wax sànq moom mooy dafa confirmé la ma waxoon rek parce que am na dossier yoo xam ne maa ci def sama non mais bii dana su ma ko yëgoon du demee nii may tax ma ne dafay joxaat raison nit ñi nga xam dañuy wax ne moom moo nekk ginnaaw justice mais parce que moom li fekk moom nangu na ne su fekkee ne yëg naa ko rek nii mu demee woon du ko demee loolu dafay indi ci xooli nit ñi ak seen xel yi ñu ne kon moom nekk de moom moo nekk ginnaaw justice bi ok macha allah am na solo beneen bi rek avant ñuy génn wàllu national bi dugg ci département bi gis nañ seen leader bi Ousmane Sonko ñu andal ko sart yi wàllu joxum jàmm yooyu noonu mu bañ na du ko signé te
mën naa buñ xoolee ñi composé kuréel googu ñëpp ñii ay kilifa diine leen ñii ay société civile lañ moom ñu andil ko mu ne moom du ko signé en tant que koo xam bëgg na jàmm ci réew est-ce que war naa doxalee noonu. waaw en tant que koo xam ne bëgg na. jàmm am ci réew waaye moom responsable. waaye moom yàlla daal fekk moom muy dox ci jàmm xam nga bëgg jàmm dafa fekk nga ciy dox. mois de mars fi la ñu fekk. waaw mois de mars la ñu fekk gis nañ ko waaye nañu xam nan moo sookee problème bi kan moo ko indi parce que nag bëgg jàmm tekkiwut nii yow jàmm du am bëgg jàmm moom da nga ciy dox bu ko defee jàmm mën a am mais taxoon bi damaa bëgg jàmm ba pare di sookee jàmm taxul nga bëgg jàmm ki bëgg jàmm mooy day dox si jàmm bu fekkee ñooñu nga xam ne dañuy jóg ngir ni dañuy def ay sart yoo xam ni dañuy invité coalition yëpp ñu signé ko pour violence mën a am bañ a am pour violence bañ a am waaw léegi ñoom man loolu daf may jaaxal dana jaaxal bépp sénégalais boo xam ne si mi ngi xam li xew ci Sénégal ndax violence moom wax dëgg yàlla bu fekkee ci at yi génn wala sax bi Macky Sall toogee ba léegi mën naa ne bi Macky Sall toogee ba léegi violence mi ngi am wax dëgg yàlla ndax buñ demee ba nga xam ne si ay violence am na ñuy jam ay nit di ci gën a métti ay nit di dee ci scène politique bi loolu moom violence mënut a passé loolu moom violence loolu ànd ak loolu lépp ñoom ñu ngi ci yàlla toog seen i min ba bu dee ñooñu ay imam lañ ñoom gisuñu ci benn xutba buñ ci def en tant que imam defuñu ci benn acte boo xam ne dañoo jógoon ba méttee wala ba ay nit faatoo ñu nit ba heure bi ñu def tey bala nga ni damay war jàmm dangaa war a situer kan mooy indi problème kan mooy indi violence bi ci bëri ci kan lay sooge ci fan lay jóge lan mooy source bi fan la jóge nga xam fa mu jóge nga dem nga wax ak moom donte de waxuñu sax nga dem wax ak moom ci kaw mais nga wax ak moom ci suuf mais ñoom dafa nànk rek mais dafa nànk rek nga wax ak moom ci suuf ni ko ñun ko dañoo seetlu ne ndax dëgg moom alalu yàlla kenn moomu ko Sénégal nag li bi nekk problème mooy boo waxee dëgg bu fekkee doo imam boo ko waxee ab imam ni nii en tant que imam nga koy wax nii ak dëgg nag alalu yàlla la kenn moomu ko du imam du kenn ku ko gis rek da nga ko war a wax moom bañ gisee dëgg yi dañ ko waroon a wax au début mais duñ bàyyi ba heure bi ñu ñëw dañuy signé sart te léegi sart yi moom bu fekkee ñoom opposition bi dañ ko signé man exemple sama leader da ko signé moom lan lay signé il faut ñu laaj ko lan lay signé moom bul indi jàmm wala dañ naan ko bu la dóoree bul fay loolu lañ ko war a posé ba pare ndax dañ naan ko yow bul attaqué ji bu dee ko bu na nga signé ko yow bul attaqué ji moom dafa nang rek bu fekkee dañ koy signé ne ko yow moom bul def benn acte violence kooku moom kon jur koo wax ndax man musuma li ma ànd ak moom tax waaye musuma gis mu def benn acte violence taxaw génn ne résistance génn leen mbooloon résistance constitution moo ko may képp kuñ teg loo xam ne si leer na ne lii dëgg du yoon bu la neexee nga résister kooku moom suñ constitution moo ñu ko may même bu ñu ko suñ constitution may woon tamit dañ koy foqati jël ko ndax man Malick Sylla du ma nekk fii benn comme bokkoo ak Macky Sall mu am réew mi mu am fi ndey mu am fi bàyyi ñu bokk lépp yàlla def ko muy président ñu nangal ko ñu reconnaître ko yàlla def ko mais taxul mu gën nit ñi ba muy jël nit di ko teg lu ko metti ba du sañ a wax képp ku ñu teg loo xam ne si leen na xam nga ni lii du dëgg am nga droit woote si fa nga bokk wala yow sa bopp sax yéen bu nga njëkk ko sa bopp résulté wane ni lii nii metti na ma loolu moom diine bañu ko politique bañu ko ngor bañu ko suñu aada tamit bañu ko te yaakaar naa ni tamit du ko mas a bañ. ok am na solo dinañ ñëwaat après Khadim gis nañ start bi mu doon lu rafet ngir lan élection yi ñu ngi waaj ñëw gis na violence ñu ngi bëri ci réew mi ay kuréel bi ay imam ay société civile ay ñoo xam te ñu leen compose ñëpp ay nit ñu baax lañ ñu njëkkee ci leader Pastef bi ne ko dañoo bëgg nga start leen ñun signé bi ne danañ amal jàmm ci réew mi en tant que koo xam ne day inspiré pour yor réew mi ëllëg est-ce que amoon na droit di gàntu sart yu mel noonu waaw Khalifa xam nga dafa am ci am réew loo xam ne si su ko nit ki bañee léeg-léeg ak maanaam casquette bu mu mën a yor day aajo nit ñi xam lan moo tax mu bañ li mu bañ nii mais nag jàmm ay nit bu ñu jógee di ko wut dañuy di félicité ci loolu ñu jug pour wut ko waaye naam la ca ginnaawam par exemple léeg-léeg nit ki day mat mu xam lu mu doon ndax xam nga sart nañu signé jàmm ci am réew loolu ku ne xam ne nañ seen plan juridique amul benn njariñ ci suñu réew parce que loolu di ko signé loolu Macky Sall si moo ko sax moom moo ko war a bañ parce que moom mooy le gardien de constitution te suñu constitution may nañu lépp may nañu suñu wàllu kaaraange may nañu lépp loo xam ne nit def na ko te du yoon am na lu ci constitution wax ñu teg ko ci kawam
loolu nag su fekkente ne yow jiite nga am réew jiite constitution boobu dem nga ba nga xam ne yow loolu constitution mëntu ko régler c'est-à-dire que yow mi jiite war ngaa xoolaat te xam ne mais am nga problème ak instant yi fi ñu toll réew mi ñu mel nii nga xam ne mën naa ne suñu kilifa diine dañu fay amul kër exemple mooy maat bi la dina réew bi mu jaxasoo bi kilifa diine réattiré daa amul dal waaw mais mooy li ma la wax mais est-ce que kilifa diine bu ñu jugaatee di ñëwaat ci leader politique yi pour lan pour réew mi am jàmm ndax gis nañ ñu ngi jublu ay élection te gis nañ réew mu tàkk élection moo ko taal est-ce que loolu tamit waruñu see xool bu baax xam ne sous-région yëpp ay kii fa am ay coow fa am dëgg la xam nga suñu Sénégal boo interrogé histoire loolu ne amoon na entre Senghor ak Mamadou Dia mais kilifa diine ñi ñoo intervenir woon jàmm dellusiwaat ci biir réew mi dëgg la xam nañ yu mel noonu dana am waaye léegi-léegi jàmm dañ koy kari ko moom mooy ki nga xam ne toujours de temps moom moo nekk di def li ñuy wax opposition dañuy wax ak moom pour mu bàyyi loolu muy def kon su ma la bëggee daa kii yar bi di moom laisse-moi terminer léegi tey par exemple xam nga am na foo xam ne boo fa xoolee toujours da ngay jox ku mel ne Sonko raison ci benn côté mais xam nga Sonko moom c'est un leader politique boo xam ne dafa naqaree waxee parce que boo waxee ci moom benn affaire rek gaa ñu dëkkal la foo wóotul dëkk malgré nit la mi ngi def ay failles yoo xam ne tey am na ci biir doxalinam ci seen politique bi mais nag am na ay positif am yu bëree bëri yoo xam ne moo ëpp xëy na peut-être ba tax na booy wax positif yooyu ngay jël mais dañoo gis ne ci jamonoy mars bi bu ñu ko yit palanti ku ne xam ne état ku ne xam ne constitution am na lu mu wax ci wàllu droit ci nit ki nga xam ne dafa yor casquette député te deful flagrant délit nga dem yëkkati di ko jox loolu jàpp naa ne maanaam police gendarme yi nga xam ne ñoo ko doon palanté boobu xamoon nañ xel ki mu doon te xam nañ jàng nañ loi bu fekkoon ne jànguñ loi bu ñu leen teg foofu ngir ñi ñi joxe yenn ordre yi ba ilaa ñuy def yenn yi ki nga xam ne dafa def casquette député nag waroo koo it palanté ñi xam loolu ba nag ko est-ce que nga xam ne bu fekkee ne moom dafa réagir ci wàllu li ñuy wax résistance ba indi même bu fekkee ne woote résistance sax dafa woote violence sax dañ naan droit moom sax boo ko wàccee rek yàgg da lay rattrapé Macky Sall ci moom moo viol loi foofu ndax xam nga ne kii député la war a ko woon a jub loolu yu mel noonu à chaque fois daf ko tàmm di ko def su ko defee ba nag mu jur coow après ñu ne nag nañ mettre nit ñi ci jàmm nañ indi jàmm nañu wax nangam nañ def nangam te fekk na alors que dafa am ku njëkk a def violence ba noppi violence boobu nag parfois boo ko dëkkee di ko def ay nit ñooñu bu ñu réagir dañ jàpp ne ñooñu ñoo nekkul ci jàmm mais fekk na alors que yow yaa nekkul ci jàmm ok am na solo masha Allah xam naa léegi dañuy génnaat foofu yëpp ñëwaat ñu naan kuy tëggee ni sa dëkk moo wala mën na koy waaye wala ñun am nañ li ñu doy pour ñu waxtaanee muy départemental foofu sax daa xaar ma am na wax dama wax ci commune bi li wax dafa nekk lu am solo jàmm da nga koy kari mais pas nga di ko nga bàyyi ba mu ñëw nga di ko mooy nga di ko kii gis nañ ci mois de mars bi lu mat 14 jeunes ñu daal fi jógee lan ngir ci violence ñu ngi leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla yërëm leen muy nekk lu metti lu tiis ku ne xam na ne benn bakkan rek dafa nekk lu diis ñu bàyyi nun mën a xoolee ba 14 jeunes yoo xam ne si ay xale yu ndaw lañ seeni famille am yaakaar si ñoom itamit ñu nekkoon pour construire seen dund ñu faatu déggoo leen boobu ba léegi nga gis bu ñu dem ba jub élection ñuy soog a wax loolu mooy wan ni kon ñoom maanaam élection yi kon mu ne gën a yitteel que ñu faatu ndax loolu man waaye kan bu leen yitteeloon kon ba affaire boobu amee wala avant muy am lañ siy jóg beneen bi ci des mooy waa ji nga xam ne si man imam boobu xaw ma nu mu tudd sax moom bi muy wax bi muy def conférence de presse ni mu waxee wax ji moom daa mel ne daa jël benn toor bi ba pare féetale ko foo xam ni féete woon ndax ni mu ko waxee moom dañoo gis koo xam ne si danaan man maa yore doole gis koo xam ne bu naan danaa taal réew bi loolu amul franchement loolu amul fii amul kenn ku fi ni dama taal réew bi dinañ taal danañ toj danañ nangam loolu amul li fi am mooy Macky Sall na doxal yoon bu bëggee jàmm am ndax réew mu yoon amul jàmm bu nekk bu mu kooku moom c'est ba mu leer ci bopp Sénégal xam naa dinañ ñëwaat ndax fi ne dañoo xaw am problème temps ndax fi nga xam ne dañoo retard mais dinañ ñëwaat si dernier temps bi ndax am na yeneen yoo xam war nañ ko waxtaan problème ay situation bi war nañ ko jàpp mais li ne këtt na joon mu dina këtt joon moo koy faj gis nañ Pastef Touba mu commencé bëri bruit Macky Sall jaare ngi ko yooyu nag ñii daal ngeen da ngeen ñu doon ay éléments perturbé biir Touba te ku na xam ne Touba ni ñu doxee élément loolu boo ko waxee dana ma jaaxal ndax man su ma fee gis benn affaire bu gis nañ Macky Sall bi mu jógee daara jox jaar ngeen yoxaloo ko ñun waa parce que ñoo ko yoxaloo sëñ bi yow booy yi doon suuf rek bëri na tudd déedéet amul déedéet
so ñoom kay da nga naan am nañu génnoon di ko yuuxal loolu nag problème mu Macky Sall ak waa Touba moom moo war a lijjanti problème ak waa Touba mais buñ ko jiñ waa Pastef yi ñoom yàgg ñu fi fekk nañ fi problème waa Touba ak Macky Sall mais boo ñëwee bëgg ñu ko jëg ñun juguñu fi benn acte boo xam ne si man de boobu gisuma ko ba ma ko gisoon tamit du ma ko nangu ndax avant tout ay taalibe lañ doon avant tout tamit dañoo am luñ gëm avant tout nag dañoo respecté dëkk bi avant tout dañoo respecté borom dëkk loolu moom parenthèse la woon rek mais gis nañ Pastef Touba ni muy màggee ñu koy suivre ci réseau ak di seen yenn leader ñu wax ñoom chaque jour ñuy gën a jëm kanam di yokk ay section te ba léegi gis nañ élection bi ñëwee gis nañ coordinateur mooy Cheikh Thioro mais élection yi ñëw ni ñu sappe leen jëlee leen leader boo xam ne yéen ñëpp dañ ko contrôle ku daan wax dana attaqué Fallou Mbacké ñu ñëw imposé leen ko yéen loolu en tant que ñoo xam ne si Mamadou Pastef nga bokk ci développement bi loolu imposé la wala jaay doon wala ñàkk reconnaître Pastef Touba. déedéet man du ma ko jàppee ñàkk reconnaître Pastef Touba li fi am mooy dañoo dem ñun ñoo d'accord woon daal ni ñun élection yi li ñu ci may dara mooy ñu def coalition nag boo ne coalition ay mbër yu mag ngay boole te mbër yu mag yooyu faaw nga tànn ngeen ni ko yow jiite kon tamit c'est normal problème am gisuñu ko Touba képp gis nañ ko ay dëkk yu bari waaye l'essentiel daal mooy gars yi mujjee nañ ñoom ñëpp ñu xoolaat seen xel xam ni tamit choix yi ndefuñu ko ndax ñun bu fekkee ñun suñu parti de ñun amul benn choix wala boog benn koo xam dañ ko tànn fa mu nekk loo xam ne Ousmane Sonko mooy toog ci Dakar dem tànn ko amul loolu moom ba jant bi fay kenn du ko indi mais Sylla boo xoolee dina ma jaaxal ndax Fallou Mbacké mi jiite conseil départemental bi ku ne xam na ne Yewwi Askan Wi la bokk ci non mais man bare ci baax laay wax de mais gis na yéen waa Pastef Touba secteur ngeen investir woon waaw secteur ngeen investir mais Ousmane Sonko Fallou Mbacké daa yaar sa kaw imposé leen Fallou Mbacké non déedéet loolu ca kaw la léegi parti bu ne dafa am droit gox bu ne mu tànn ko koo xam ne moo koy représenté gox boobee ci biir coalition bi léegi nag bu ñu demee ba ca biir dañu tànn kenn koo xam ne mooy représenté coalition bi mais sëñ Malick su ma déggee sànq ni nga tontoo ci li tax ngeen jiital Fallou Mbacké man day mel ne dama xaw a gis contradiction tuuti contradiction bi mooy dama doon dégg alors que y a beaucoup de pacifistes yoo nga xam ne dañuy wax ne Fallou Mbacké contexte maanaam lañ ko critiqué pour moom warut mën a nekk njiitul parti bi ci bii moom warut mën a nekk fii warut mën a jiitu Cheikh Thioro moom mooy dañuy wax ne tête de liste bi dañuy wax ne moom procédurement la lañ ko contesté mais profilement contesté wuñ ko ci te man alors que coow li ñu commencé jub man maanaam liñ ko doon contesté ni ko procédurement ginnaaw bi daal dégg procédurement am na moo waral loolu yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey waaw man ci loolu laa doon wax dama fi doon leeral lu am solo maanaam ñun suñ parti dañoo réglé suñ problème ba pare boo ko nag fas yéene lijjanti problème mu coalition bi mais ci biir parti bi laa ni amul benn maanaam foo xam ne benn nit leader dañ ko faa teg ñu Ousmane Sonko moo ko choisir wala kilifa yi nekk ci kaw ñoo ko fa choisir ci base bi lañ tànnee ba ci exemple bu dee Touba ma joxe exemple fii nii waa base bi ñoo ñëw waa commune bi ak département bi ñoo ñëw laaj ne dañuy tànn si Cheikh Thioro ñu tànn ko ci loo xam ne amul benn problème wala nag ñëpp d'accord si ñëpp am en consensus pas léegi moom moo waroon a dem jëmmal coalition kii am candidature am ci biir coalition bi léegi nag coalition bi nag ay leader ñoo ne ca kaw di tànn gox bu ne ñu xool kan moo yaakaar ni wala kii buñ ko fa tegee nañ ko tànn mais danañu may dara wala danañu jëmee coalition bi dara wala danañ ci am résultat ñoom ñu tànn léegi biñu tànnee ba pare nag c'est le problème am bi problème bi amee sax ñu ku ni waa Pastef képp ñoo jóg mais coalition bi fii ci département bu Mbacké ñoo am ñu jóg boobu mu ne ñoo am ñu jóg laa ne waruñu woon a tànn sëñ Fallou waroon nañoo tànn keneen wala nangam ak nangam mais loolu lépp moom mais nag da ngay parfois da ngay dégg léeg-léeg yenn nit ñi ñu ne Cheikh Thioro peut-être gars yi dañoo profilement dafa baaxul mais te Fallou Mbacké profilement mu baax mais pour foo bëggoon nga ñëw nga tontu fi mooy li ñu wax ne Fallou Mbacké procédurement moo baaxul ñun bëggoon ñëwee loolu lañ nanguwul mooy fi dafa jaarul fi mu war a jaar foofu lañ moo tax waa parti bi accepté wuñ mënuñ ko accepté alors que ñu dem lu yàgg ñu ne accepté nañ ko te bu yàggoon bu nekkoon ba ngay tàmbalee dégg coow boobu daawoo dégg ñu ne procédurement dafa baaxul mais boobu dañ ko doon contesté ngir que ne Cheikh Thioro wur fee mën a nekk def li mu def ak li mu sonné ba dox ñu di ko jiital loolu lañ doon wax ginnaaw bi ñu ne procédurement man ñaari wax yu wuute moom te loolu lépp maa koy déggee ci lenn ci pacifiste yi
loolu nag man li ma ci bëgg a xam mooy nga jox ma ci ay leeral yu leer nañ ci sama bopp parce que man ba tey loolu mënu ma comprendre Cheikh Thioro ku ne xam ne ni mu mel ci biir parti Pastef liggéey ci dëkk bi ba nga xam ne ku xam Pastef tay bi mën nga def Cheikh Thioro moom moo tax tey ñi dindi ko ba jëm di ëllëg candidat loolu moom wax dëgg yàlla dafa am ay dut yu bëree ci waaw li ma la wax léegi nag boo ko xam ne boo ko comprendre noonu loolu du indi dut parce que suñu Cheikh Thioro moom amul benn werante ni ñun ci parti bi bu fekkoon ñun suñu parti képp mooy dem amul kenn werante ni conseil département mooy nekk suñu candidat ndax ba ñuy tànn moom lañ tànn mais coalition lañ wax coalition bi ñu ñëwee indi na yeneen leader yoo xam ne si dañoo bokk fii te bokk ñu parti ñun waa Pastef moom ñu coalition bi moom ñu ko duñ ñëw imposer seen Cheikh Thioro par la force donte nag ñun dem man bokk naa ci ñi nga xam ne si gëmoon nañ ni buñ ko joxoon bu porté woon suñu candidature man moo ñu gën a mais comme que nag mbiru coalition la bu nga xam ne nii dafa am na muy demee parce que sax da nga dem ba ci benn gox nga xam ne kii mooy profit bi mais yow am na gox boo xam ne yaa ko aaj moo woon faaw nga seet ñi nga xam ne ñoom nga bokkal coalition am na naw la lañ wax mais c'est là gis nañ seen leader ñu mën see cité ku mel ni Mame Dame Lo responsable Pastef nga xam ne si ñi njëkk adhéré Pastef Touba fi la bokk mën naa ne moom Cheikh Thioro ñooy membre fondateur Pastef Touba yi ñu invité ko ci benn rajo à la place mu ne moom accepté wul candidat Fallou Mbacké te Cheikh Thioro accepté wu woon ba léegi xanaa dafa dem ba ci biir ñu bës ko mu accepté ko ba pare yéen bu liggéey ñoom taxawee ni ñoom accepté wuñ candidat Fallou Mbacké ba nga xam ñoom Fall maa duglu man dama la mu taxaw gaa ne man du ma campagnal Fallou Mbacké ci koo xam ne membre fondateur Pastef Touba la boo taxawee bëgg ñu expliquer dañuy jaaxal trop boo taxawee ne yéen ñëpp d'accord ngeen pour accepter candidat Fallou Mbacké dañuy jaaxal. xam nga moom sañ-sañam la wax moom maam daal noonu la moom sañ-sañam ak gis-gisam la te dañ koy respecté bu ko am na ci droit mu ni man du ma campagne waaye waxul ni parti bi ci kii ci département bi bëri nañu mer de waaw bari na maa na ñëpp mer na ñëpp mer mais loolu nag baaxul waaw defal naa ko mais nag am na nawle nag nekku ni da ngay imposer li am dañuy dem ba ci yàgg dañuy am ay war a am toléré di toléré ci yenn mbir yi ndax am na ñun ay suñu leader yoo xam dañ ko tànn ci yeneen gox te ñooñu bu leen neexoon tamit ñun duñ ko accepté kon ànd bi du kii damaa yaakaar ni tamit coalition bi ñu koy sampo yaakaar naa discuté woon nañ ci sama ak yow sax damaa yaakaar dañ ko sampoon ngir lan contribuer Macky Sall ngir lan préparer législative ngir lan préparer élection 2024 loolu nag ay problème mu soit kii lañu war a tànn nag yooyu yëpp man damaa jàpp ne waru ci am na war bu ñu tànnoon ki gën a ndaw ci parti sax war nañu ñun ñëpp ñu nekk ci autour ci moom pour jàppale ko ngir liñ bëgg ñun ñu am ko loolu mooy l'essentiel bi ci Cheikh ku ne xam na ni jàmbaar la ci parti bi ku ne xam na ni tamit wax dëgg yàlla parce que moom kenn amul wenante ne liggéey na bi waaye wax dëgg yàlla moom yaakaar naa sax comprendre na yéen a comprendre waaye moom xëy na premier bi moom fala loolu moom moo coalition ñoo ànd parfois ñu tànn ci yi comme ni mu amee ci yeneen gox yëpp mais biñu demee ba xam ne nag dëgg nag dañ ko est-ce que gars yi bësuñu ko kan moo koy bës damay laaj kan yow nekk ci biir kay war ngaa xam ko bës man de gis ma bu koy bës ok mais leer kay mu dem ba yàgg mu dawal contradiction wala mu tamit mu dem ba xam ne si nag lii ak wàllum coalition moo demee nii mu accepté te yaakaar naa dana ko accepté ndax yow xam naa ne ko toona naa la xam naa am na solo suñu xarit boo ñu doon jàngatal Fallou Mbacké def mu nekk vrai ki nga xam ne moom Issa mi ngi wut troisième mandat fi mu doon nii di jéem a sowe candidat xool mu jéem a amaate beneen mandat ñu gis conseil départemental mën naa ne boo wëree Touba Mbacké ñett ñoo dajeel kenn ki xamul lan mooy conseil départemental loolu est-ce que parti bu mel ni Pastef ak ñu incarné war nañu mën a investir Fallou Mbacké waaw fi mu xam nga tey Fallou Mbacké man doon naa am benn bu ma jëlee waxtaan sax benn suuf ma ne ko xam nga li ko Pastef jiitalee man dama sama gis-gis man am moo point de vue moom mooy profilement ci lañ ko jiitalee sama point de vue la nag ci profil lañ xaw mais du caagane dafa defal Pastef wala mu def ci biir Yewwi Askan Wi lu tax ñu fal ko ñoom mais profilam moom moo tax te jàpp nañ ne gis Fallou Mbacké xëy na peut-être yenn ci maire yi ak yenn kilifa yi xëy na moom mooy gën a mën a dalal seen xel ci ñu wateel kii Yewwi Askan Wi ci ku mel ni Cheikh Thioro xëy na peut-être wax moom wax na mën naa jur sax polémique waaye man damaa gis ne profilement moo tax ñu fal ko mais du jàgg ne lu defal kon naa jàpp ne Fallou Mbacké bu ñu xoolee ci profilement nii moo gën a baax Cheikh Thioro waaw man jàpp naa ne ci profilement moo gën a baax Cheikh Thioro mais nag ci wàllu ay yu ñu def ci yu ñu defal seen parti ak yu ñu defal ci yu mel noonu Cheikh Thioro moo ko ci gën dëgg ndax Cheikh Thioro ku ne xam ne boo xamee Pastef rek moom ci fii ci Touba moom moo tax bu amee benn popularité bi itam Cheikh Thioro moom moo tax waaye nag élection lañu wax xam nga contexte élection dafa xaw a doy waar
dafa la wax ne la politique dafa ko yàgg de politique y a des 3 temps premier moom mooy li ñuy wax stratégie deuxième temps mooy tactique troisième temps mooy la réalité sur le terrain tey tactiquement wala nga ne boog réalité sur le terrain Fallou Mbacké moom mooy gën ki nga xam ne moom mooy Cheikh Thioro parce que réalité sur le terrain boo ci demee am na ci ñoo xam ne lii xool sénégalais yi yàlla bi ngeen ci wàllu élection ñu ci ëpp profil dafay lañ yor ndax bu njëkkoon da ngay gis ne buñu daan def ay élection sax am na ñoo xam ne xamuñ sax lii xam ne moom mooy programme bu nit ki ak li mu wax ak li mu bëgg a def ak fu mu bëgg a jëme réew mais lan la ñuy xool mooy photom la ñuy xool est-ce que xam nga bëgg wax kon tey ci wàllu woowu boo ci xool ak boo ci xool Fallou Mbacké ci ngay gën a mën a nangu nga di ci gis Cheikh Thioro loolu nag problème profil la mais bokk ak ñoom ñaar kenn ku nekk sa taxawaay ci wàllu politique Cheikh Thioro mën na ko gën ci taxawaayam ci wàllu def ci parti bi nga xam ne moom la bokk ko Fallou Mbacké ok am na solo masha Allah mais si la ba tey da ngay def ci Pastef gis nañ Pastef Touba màggal bi gaaw loolu moom naka ngeen ko léegi benn temps Pastef Touba yàggul mais gis nañ élection yi jaar mu am ci benn nombre boo xam ne malgré bëri na bëriwul mais kawe nañ ñor loolu te kenn mënta xëy suba te déggoo ñu ne moonte ne cellule nangam loolu naka ngeen koy liggéeyee par équipe ngeen dem wala da ngeen xool ku leen neexal ngeen ne ko am yow ma sampal ne cellule nangam naka ngeen liggéey ci yooyu noonu. waaw Pastef Touba moom màggaay yi maam comme li nga yéene nii ñëpp waaye bu doon Pastef Touba kat mel naan Pastef Sénégal moom màgg wala Pastef àdduna bépp. Pastef moom moo jékki-jékki màgg ci màgg boo xam ni moom jeexal na ñëpp loolu moom lu yàlla def la. li ko def nag tegu ci dëgg rek laa jàpp ni moom ndax Sénégal yi fi mu toll nii dafa tudd te politiciens yi war nañoo xoolaat ni ñuy doxalee politique ndax Sénégalais yi daan wote day wotee tudd Sénégalais yi mental ba ñu doon ñëroo tudd dañ daan wote ngir ñu ñoo bokk naa nga war ñoo bokk mais léegi dañoo dem ba gis tey loolu li ko indi mooy dafa am ay dëkk yu ne suñu wet yoo xam ne dañoo gis léegi nekk dugul lu ñu jëggaani Europe mais lu ñu jëggaani biir Afrique la ñu gis ay pays yoo xam ne si ñu ngi tàmbali di ñuy raw te li ko wane mooy am président bu baax boo xam ne si day liggéey kon président yi dañuy nekk tamit ñu xool ni ñii tamit ñoom defuñu fi wala defuñu fi loo xam ne si dina tax réew mi jëm kanam am ku jóg ni moom mooy porte combat boobu changé système bi fi nekkoon indi beneen système boo xam ne mooy jëmee réew mi kanam ya ba mu ko yëkkatee coori baat na waaye bi ñu demee ba ci digg ba ci réalité yi xam ne lii lu mën a ne la te man damaa gëm ni mën naa ne te ñu ko gëm mën naa ne nit ñi ñoom mabba ñu seen bopp beneen bi nag mooy liggéey bi moom effectivement am na équipe wax dëgg yàlla man équipe bi sax dama ci participer bëriwul ma ci participer ci ay kàddu la nii rek ci benn groupe buñ bokk wala financièrement ñu laaj xaalis ma joxe sama xaalis man mën naa ni sax tey jii moom man Pastef mu ñëw Pastef waa ñu gën ko xam ci laa bokk parce que man li may kii waaye nag maa ngi ci def li ma wax ba ma day jàng foofu ci tokkoo ba amoon naa ko benn cellule boo xam ne si man maa ko jiite woon sax ñoom waaye ñoom tamit liggéey nañ liggéey wax dëgg yàlla boo xam ne si ci jiitu sëñ Cheikh Thioro coordinateur bi mu def ci liggéey boo xam ne si liggéey bu am solo la boo xam ne si maanaam neewaa ne ngay ci ba ngoon jox te waxuñu la ne cellule samp nañ ko fii te buñ la waxoon temps nombre de cellules yi nga xam ne moom lañ ko samp ci année bi da nga naan lii mënut nekk da nga naan ñii sax dañuy caaxaan lii mënut a nekk ak Pastef ni mu démarré woon ci Touba ak ni ñu ko diabolisé woon ak ni ñu diabolisé woon Ousmane Sonko bu njëkk mooy kii ab ibaadu la kii gëmul lii koy gëmul taxawaayu Pastef tey ci Touba ak daye bi ñu amoon en 2019 Ousmane Sonko di dem élection ku ne xam na ne Touba Ousmane Sonko su ma jumalee troisième dafa jëloon bien mais tey est-ce que yéen gëm ngeen yéen waa Pastef que ne élection yi Ousmane Sonko mën naa gagné Touba. waaw man de personnellement man gëm naa bu ma gisee réalité yi nga xam si mooy dox mooy Ousmane Sonko war naa mën a gagné Touba wax dëgg yàlla parce que ñun bu dee liggéey donc bu dee nañ liggéey wàcc ci terrain bi liggéey moom dégg mën naa défier tous les partis yi nga xam si ñu nekk ci ñii amul benn ko liñ fi liggéey amul kenn ko fi liggéey dañ fi am monté si ay cellules te cellules yi nekkul ni benn waaye da ngay ñëw nii rek ñun la monté le cellule bala ngaa ñu la monté cellule da nga am nombre de personnes yoo xam dañuy dagg carte déjà jël seen xaalis dagg moom dagg ci carte bokk ba pare ñu waaw ñu nombre sangam boo ko amee 30 personnes ñu dagg ñu monté le cellule wala 20 personnes wala nangam nga dem lijjanti ko wàcc si base bi dem lijjanti ba am ko ñu woote ñu ko remonté cellule taxawal la poste yi nga tàmbali sa liggéey bi yaatal nag tamit foofu nga gox boobu nga nekk mais ba tey am na beneen mooy réalité bi nag mooy li nga xam ne si jigéen ma fu njëkk fa daan xoolee Pastef ak léegi waa Touba ñu koy xoolee
loolu moom amul sax ma dem di dikk loolu moom changé na moom ku ne xam na ne léegi parce que gars yi ñu ngi koy xool positivement mais pas négativement. loolu nga yaakaar de. élection ñëwagul de. ñu ëpp ci ñoom la. élection ñëwagul de. waaw dana am ñoo xam ne moom am na ñoo xam ne les partis traditionnels moom. mais xam nga mooy li ma wax sànq pour li ko confirmer mooy politique dafa am 3 temps. beneen temps mooy réalité sur le terrain. moo tax li la suñu mën wax sànq moom mooy attention réalité sur le terrain leneen la beneen affaire la te ku ne xam ne Pastef maturité am bu amee maturité mën nga dem mës a àgg ci def élection yi ñu jëm nii Ousmane Sonko mësu ko traversé ci dundam c'est la première fois mu di ko traversé ci dundam kon da ngay gis ne nit ki nag lépp loo xam ne mi ngi koy def ci première fois am rek xëy na peut-être mën na ci am failles yoo xam ne ñàkk kon ko appliqué première fois moo indi failles yooyu te failles yooyu parfois mën nga indi ngaañ loo xam ne bala nga ko rattrapé rek fekk na boobu c'est trop tard est-ce que nga yaakaar ne ba tey loolu lu mel noonu mënul am ndax loolu moom li nga wax mën naa am ndax nit ki ne li nga njëkk a jaar mën naa am lu bari doo ko xam loolu moom yàllaa bindee noonu nit waaye tamit nag dana bala ngaa dugg ci dara tamit en tant que parti di nga xam ni mu laaj nga jox ko li ci des na nga bàyyi ko ci loxo suñu borom léegi nag li ci leneen loo ci amaat loo xam ne faay la day ñëwee comme leçon si yow mais pas doo ko jëlee loo xam ne lu bon la ci yow mais comme leçon la ci yow pour ëllëgee lii dootu la dalaat loolu moom am na solo fi ñu wàccee kër boobu nag gis nañ seen liste bi mën naa ne daanaka ay sama classe yëpp ñoo ko tëjee ñoo xam tuñu seen xamuñ dara daanaka boo si génne Fallou Mbacké ak yow instant bi en tant que koo xam ne si coalition bi nga fa taxawee nii boo doon defal bilan Fallou Mbacké ndax mën nga defal bilan Fallou Mbacké fu joni ñoo doon waaw man Fallou Mbacké wax dëgg yàlla man dama ko defal bilan dama ko defal bilan yow instant yi fi noonu daa toog en tant que koo xam ne membre Pastef te ci coalition fi noonu si ngay wax waaw kon nga yow damay wax même si moom parti la am ñu bokk suñu coalition même si doguma la mais sarti coalition bi daf ci bokk moom mooy ngay defal na seen défendre mboolem candidat bu ci nekk man dama koy défendre man gis naa dama ko défendre moom kii dane nga defal ko bilan la non man naa ko defal bilan dama ne nga waxam Fallou Mbacké lu mu fi liggéey def na ko ba tey tey moom mu soo yor benn lan lañ ko mos a éli non conseil départemental li mu fa liggéey ba waaye liggéey la loolu laa bëgg wax nga ko waaw léegi moom faaw nga dem woon koo xam ne moom moo nekk parti li may wane seen candidat bi xamu leen ko maîtriser wu leen ko sax seen candidat li may wane maîtriser wu leen ko sax yow toog fi nga toog en tant koo xam ne si coalition ma bokk nii mënu maa defar bilan fa loolu moo ne Fallou Mbacké liggéey fi loo xam ne mën nañ ko war ngeen ko mën a soutenir sëñ Fall bokk na fii nii ñu bokk ak ñun gox yor fi mouvement am liggéey fi tamit loo xam ne si kenn du ko yàlla def ci matière élection am na ay voix yoo xam ne non man waxuma rek man xam naa biñ ko joxe suñu conseil départemental ba tey man xam naa biñ ko joxe suñu conseil départemental ba tey nee ma lii lépp comme ni nga ma ne waxee Abdoulaye Wade moo fi defar lii nii wala nga ma moo fi def terre bi wala nga ne ma moo fi aéroport loolu nag laa ne nag même man su ma ko mënoon du ma ko def parce que man ni bokkuma woon ak moom parti coalition lañ bokk bi ñu ko bokkee léegi motu ay 5 mois man nan laa ko mën a ñëwee di ko défendre dem jëli binaam ñëw di ko kii am na solo fi may jeexal daal xam naa profil bu baax la moom te loolu kenn wérante wu fi may jeexal rek mooy Fallou Mbacké ndax depuis ñu infecté ko rek ndax rencontré na yéen waa département bi ñun waa département bi maanaam coalition yi fi ne kii parti yi fi ne yëpp man wax dëgg yàlla man yëguma ko mën naa am nag mais yëguma moo wax rek encore bi ma déglu Mame Dame Lo encore moo ko nee na biñ ko infecté ba tey ñoom ñu ngi ko doon déglu mais ba tey waxagu leen woon dara ba tey te tamit même bi mu posé candidat lii la sama naataango ma waxoon bi mu posé candidat jaaru ci département bi ca kaw la jaaree Dakar ndax man dañ leen ko imposé mooy dafa jaar seen Dakar ñu investir ko foofu noonu xam nga élection locale fii waa base bi nga war a waxtaan ba pare après nga doog a ñëw buñ da réglé sa candidat pare fii buñ ko d'accord ñu ko jàlle ci kaw mais moom daa jaar ci kaw da leen jaay doole daanaka da leen jaay doole yéen waa département mënuñoo jaay doole dañuy jaay doole da leen jaay doole nag toit bi moom mën na am problème loolu moom dañ koy nangu ndax soit moom dafa métti ndax soit yi moom fépp la amee problème ba ci Macky Sall mi nga xam ne si moo yor ab pilimam di xool ku ko neex muy désigné sax Macky Sall désigné gars yi def yëpp mais soit moom dafa soit moo nekk lu difficile xëy na mën nañoo juum ci kii bi wax naa la man au début ni la man bu fekkoon man soit dañ maa soiroo sëñ si acoro laay soit mais tamit dama yaakaar ne leader yi nga xam ne si tamit ñoo ne ci kaw xam naa ne bi ñuy soit dama yaakaar ne jiitalu seen bakkan rek xëy na foofu rek laa ko kii ndax man du ma jiital nit ba pare du ma ko wóor ok kon leer na suñu xarit gis nañ conseil départemental bi bëri na ay candidat ñoo xamul ñu si bëri
boo ñu doon tiireel ci profil bi gën ci département bi gis nañ ci profité Ablaye Niane Cheikh Mbacke Cheikh Bara Dolly ak Fallou Mbacke mi défendre bilan ak docteur Cheikh beneen booy bi nekk Mbacke am na beneen candidat bokk Mbacke mooy bi bokk ci coalition xaw ma gox yi bees moom tur bi la fàtte boo ñu doon defal boo ñu doon xoolal profil yi nga xam ñoo posé candidat ci département bi ban profil nga jàpp ne moo gën a baax ci kii bi ak noo koy analyser. waaw ci sama point de vue xëy na peut-être waa Yewwi Askan Wi ñoom suñ déggee sama wax mën na indi polémique wala ñu gisee ko neneen waaye comme point de vue la te réewum démocratie la kenn ku ne ak ni nga gisee mais ci wàllu jàngat man damaa jàpp ne ki ñuy wax Cheikh Abdou Bara Dolly moom mooy bon profil bi gën mooy profil bi gën te loolu daf ko prouvé ci côté yu bari moom lañ gën a xam réalité Touba moom lañ gën a xam ndax nekk gi nekk Assemblée nationale ak cause yi nga xam ne moom lay ak yi nga xam ne moom lay défendre waaye moom lañ di gën a gis ci plateau télévision yi te it en chaque fois fu muy waxee da ngay dégg mu tudd Touba ak intérêt yu fa jëm bi ci topp it moom mooy digganteem ak xalifa général des mourides digganteem ak porte-parole des mourides xëy na peut-être moom lañ xëy na ñee sax mën nañoo gën a xam ñee mais li ñuy wax ci dafa ne écran moom lañ gën di gis muy am ak ñoom yenn toogaay ak yenn jotaay yi waaye yenn causes yi itam moo ko gën di mën di défendre ci fële ci Assemblée nationale nga di ko dégg xëy na peut-être ñeneen ñi nekkuñu fa waaye moom la mu fa nekk moo tax waaye mbir mu nekk kenn ku nekk li nga nekk loolu nga mën a exploité xëy na moyen am moom ndombal tànk bi mu yor muy Assemblée nationale moo ko may loolu moo tax mais tey comme point de vue la